mooy di nga xam ne tontu nañ ko li nga xam ne foofu gàcceel na mboolem ñi ko daan xas ak ñi ko daan wax naan ci alal ñëpp lañu moom gàcceel na leen. dafa mel ne que moom dong lay jullit loolu ñaaw na dafa mel ne moom dong moom moo bëgg l'islam dafa mel ne moom dong la l'islam jaral lu nekk dafa mel ne moom dong mooy nit ki nga xam ne moom la yàlla teg l'islam ci loxoom ne ko défendre ko ana jullit ñi ci def lu ñu taxawal. sama xalaat ci loolu mooy bindikat yi nañ wane ne waa ji ku xamul dara la ku réer la ndax yi muy wax yépp bu ci science bu ci histoire bu ci xam-xam tegu ko fenn ñaareel ba mu wóor ne jullit yépp xam nañ ne nit la ku dof koo xam ne ci li koy yoot xamu ko ndax fu mu jéego bu mu jéggi mën naa dee ñu xamal ko loolu ba mu dugg ci boppam ba mu xam ne kuy fo na nga foye feneen jëmee ko ci te bu ko jëmee ci l'islam loolu rek laa ciy tontu.